xamne yu sahilu dana jappandal dana yombal umar ad-dunya mbiri aduna wal akhirati ak al-akhirah kal hiyali nik ay pexé fi talabi rizqi ci sakku wërsak wa najati ak mucc min ghamaratil mawti ci leug leug de wala tistisi de wa min shada'id yawmil qiyamati ak ci tartare bis pench taqwallahi ragal yalla bokk na ci li nga xamne mom day yombal sey mbir ci aduna ak al-akhirah nga xamne bokk na ci taxé yi tax dal nga mucc ci tistisi de ak tistis bis pench ba nopi am wursu gu yaatu te jappandi fi ci aduna li ci ëpp solo te jitu ci moy taqwallahi ragal yalla waaw li taxa mucc ci lepp lo ragal am lepp lo bëgg ci aduna ak al-akhirah ragal yalla ci jitu qala allah ta'ala borom neena man yattaqi ku ragal allah yalla yajhal ko mu def lahu ñel ko makhrajan ab gennu kay ku ragal yalla yalla defal la buntu bo aw genn ci lepp lu lent ak lepp lo ragal ak lepp lo xam du yu qala rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaronte bi sax firi nako makhrajan je moy ay limu ci namu min shubuhati dunya ci lenti aduna wa min ghamaratil maut ak ci leug leug de wa min shada'id yawm al qiyamati ak ci tartari bis bench qala wax nako fi kitabin nurayn mune yonent bi neena bis borom ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan da bëgg wax ne so ragal yalla yalla defal la buntu bo jaar bu mucc ci lenti aduna metti metti de ak tartari bis bench وفيه نكارنا في كتاب النورين أيضا قال الله تعالى ومن يتقي كرغل الله يالا يجعل كل مدف له نيلكو من أمره جمبرم يسر أجابني فريكون أي لمتنم سهل كون يومبل الله يالا عليه جمم أمر الدنيا برم الدنيا والآخرة الآخرة بس نبرم ومن يتقي الله يجعل له من أمره يسرا يعني لولا يالا yalla da koy yombalal mbiri aduna ak al-akhirah yépp da koy yombalal bu ragal yalla yombalal la mbiri aduna ak al-akhirah aman yattaqillah ku ragal yalla yajal ko mu def lo ñal ko makharajan ab gennukay way yersuqu tem koy wersegal min haythu la yahtasibu ci fo xamne du ko fokk yani yahni dafa jublu yu barik mu barke lo ñal ko fi rizqi ci wersegal ku ragal yalla yalla defal la buntu boy genné ci lepp lo xamni gënut ba nopi wërsëgu yaatu wo xamni sax fogo ko won way day defal barké ci wërsëg wa néna wa min zalika bok na ci lolé kasratul istighfari barik sakku njéggal ana al-layli ci waxtu guddi wa atraf an-nahari ak ciati bëccëg bi bok na ci li taxa mucc ci aduna al-akhirah ba nopi bari wërsëgu xéewal bokku na ca nga bari la jéglu sa borom ci waxtu ne mi ci guddi mi ci bëccëg rek fo tol di bari jéglu qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man la san ku taqo al istighfar jéglu jaxala kon def allah yalla la ho ñal ko makhrajan ab jennukay min kulli dayxin ci gep xat wa farajan ak wuñiku min kulli hammin ci lepp ñaqare wa yusran ak yombu min kulli husrin ci gep jafe wara saqo te mu wërsegal ko min haythu la yahtasibu ci waxam du ko fokk ne yonent bi neena ku taqo istighfar sa ku taqo di jéglu rek fo tollu lepp lu xat yalla dina ci génné lepp lu njaqar yalla dina ko teggil lepp lu jafé jafé yalla dina ko yombalal non la wërsegal sax bu wërsegal la lo xamni fogo ko won wa minhu bok na ci alwudu japp li kulli hadas ñel mepp tocc bok na ci li taxa mucc ba nopi taxa am xewal aduna ak al-akhirah taqo am japp sa yu toj le dal jappat qala ibn salam radiyallahu anhu ibn salam abdullah la tuddu dafa bokon ci yahudi gëna bi nak mul batigu tout mom duggu islam bayyi gaay ci yahud ga neena wajatu fekna fi ba'd ma ci lenn li nga xamne ansala wacc nako allah yalla ta'ala kawena ni annahu nakama man tawadda ku japp li kulli hadas ñel mepp toj wala mi yakunte nekut dakhalan di ab duggat ala nisaa ci jigen ñi fil buyoti ci neeg ya
wala yak tasibti fagut mal alal bi xeyri xaq julul aq ci lu deug rusi xakon warsagalef ko min dunya ci aduna bi xeyri hisab ci lu dul hisab ibn abdullah ibn salam neena gis fekk na ci yenn téré yalla wacce xeyna kon da ko jang ci lu melni tawret mbay ndega mom daana jang seen jang mom yi kon xam xam lo nenañu foore yehor lo ñeek mu dugg ci islam xeyna fofu la ko jangé mu ne ko xamni da ngay def sa yo tolé dal di jappat te do nek dugg ci jigéen ñi leen fekk ci seen nek te itam boy wut alal da nga seet lu leew te baña seet lo neex rek nga dal di wuté ne lolu ko takko yalla bari sa wërseuk ba kenn du ko mëna takk ka kenn du ko mëna takk ka wañ wërseuk dina bari bari ba kenn du ko mëna seet num tollu ba tay wassalawat ak julli al khamsi yu juroom bokk na ci taxa mucc te taxa bari xewul fonk julli juroom fonk ko isa uqimat ndem taxawlef na len fi jamaatin ci mbolo bi xodori xalbin and ak teewu xol wa khushuhin ak ragal yalla wa ta'jil arkan ak jubanti ay ponk moy jubanti ay cieur ene julli juroom boko de taxaw ci mbolo te and ak teewlu ci sa xol magay yalla so ci ritam ne la ci sant nga jubal cieur jubal xol bi dal xamni mom sam nga teggin cieur ne la ci wax nga def ko xol bi tam yaangi teewlu nopp di julé ci mbolo ne lolu bokay def rek dal di bari wërseuk dal di bari xewul bu ci tam bolé ci qala allah ta'ala borom neena yonent bi wa amur digalal ahlaka sañan bis salati ci julli wastabir ta nga muñ alayha ci julli la nasaluka deet nu lay laaj rizqan wërseuk ndax nahnu nun narsuquka daanu la wërsëgal wal haqibatu te mujj gañu sant li taqwa ñal na ragal yalla su borom neena yonent bi julil te digal sa wa kër ñukoy def te nga muñ ñoom itam ñu muñ ci diko def ndax kat lool no la ko sant ne wërsëg mom no la ko amel yow sakkuñ ko ci yow nu kay no la koy jox no lay wërsëgal di wërsëgal doomi adama yépp te nak bu rafet mom ñu amé ragal yalla rek ñoko yam bu rafet mom ragal yalla rek ci laaju وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا صليتهن ديم جولي nga len kullahun kep ci ñoom fekk bo yaani dafa jublu al khamsa julli juroom halat kon fecci han ko waris la hadhihi gile huqdatan paspas wa atlaqat yewi han ka ci yow hadhihi gile huqdatan kolore wala li ngalon ci sawlos وصرفت والبتي حنك ولسلا هذه جلي بلية مصيبة عظيمة قوي أجري ووضحت تتاقي مويتسبي حنك ولسلا هذه جلي كبيرة بكار بري وخلت تفوت حنك ولسلا هذه جلي موبخة أجعالك وندال دخل ملني جلي جرومي بولين دي صحل جان قوش نكرك لي أندل خير قوغلي جي يولج أب يو بلن يوون جي تاقل لالون لتاقون ge wulbati la musiba mu jëm ci won ci yow ge sipil la bakal bu reuy ge fotal la lu bon lo xamne lu la naron alal la fekke ne farata yi mo amé njariñ nonu mu tek nak ne suma nawafiluka top say nafila zulfa lu lay jégel yalla la anam ko defé nak nafila yi mom boko bari le ay gën di jégé sa borom rek tax sun borom da waxan ci hadis bu wéru ne lim gëna soxla ci jaamam moy mu taxaw tem ci farata yi waye nak bu matalé farata yi ba nopi di bari nafilé yi day mujj rek mu sopp ko dal di wax nu muy bare njariñ lool gannaaw bu ko soppé amne kon nafilé yi baxna lool wa man salla ku julli as-salawati julliya al-khamsa yadi juroom fi jamaahatin ci mbolo faqad malaa kon fessalna al barra jiriji wal bahra ak geega ibadatan ci jaamu yalla neena bo saxé ci julli juroom ci mbolo xamal ne ko nga am tiyaba ju reey jo xamni xajul fenn motax mu ne fessal nga jiriji ak geeg yépp ci jaamu yalla koy kuy saxo julli juroom ci mbolo dal mi ngi def jaamu yalla yo xamni xajul fenn والحيلة بخيمة لحضور القلب نيال تيو قلبة في الصلاة تجلق أن يدخل مودي متابع فيها تجلق وقد قضى تفقنا مفج أشخاله أي سخلا
wa an yakun ak mu nekk ma mooman di ma moom la imaaman du caageenu ilimaan wa an la yanzura ak mu bañ a xool ila ma jëm ci loo xam ne yul yi dana ko soxlaal wa an la yakun ak mu bañ a nekk fii mawdihin ci ab béréb yasmahu bu dana dégg ci béréb ba maa loo xam ne yuudi yi da koy lor dana bokk na ci lii tax boo dee julli mën a teewlu boo amee yenn soxla nga faj soxla yi ba noppi door a tàmbalee julli ndax boo ko defut boo tàmbalee julli sa xel yi dem ci soxla yooyu muy luy sayte rek fexeel ba noppi ca bala ngaa dugg ci julli gi soo mënee doon maamoom itam moo gën doon ilimaan ndax daa mel ne li ngay mën a teewloo ci boo doonee maamoom mën naa am doo ko mën ci boo doonee ilimaan su ko defee itam nga fexe ba say bët bañ di xool dara loo xam ne sam xel da cey dem nga di ko xalaat nga bañ a jullee ci béréb boo xam day am looy dégg ci say nopp ndax li nga dégg ci say nopp da nga koy daal tàmbalee xalaat kon lépp loo xam ne mën naa am lay lor boo dee julli rek kon na nga fexe bul nekk ci béréb boo koy déggee su ko defee itam wa an salla ak mu jullee fii mawdihin ci ab béréb mudlimin bi aji lëndam fa huwa moom ajmahu moo gën a boole lil xal bi ñeel xol bi wa ahsanu te moo gën a rafet lil munaajaati ñeel déyaale yàlla ba tey nee na boo mënee jullee ci béréb bu lëndam moo gën ndax ci ngay mën a téye sa xol ndax doo gis dara doo dégg dara itam xëy na dégam foofu wéet na foofu daal ci béréb bu lëndam bi ci ngay mën a gën a déggoo ci sa xol li ngay def ci ngay gën a mën a rafetal déyaaleeg yàlla gi ndax fal musalli aji julli ji yunaay ji day déyaaleeg rabbahu boroomam fa inam yakun dem nekkul rek yaraahu di ko gis fallaahu yàlla subhanahu sore naa ko lépp leelul ci moom yaraahu dana ko gis wa yuqbilu te muy dëgmal ilayhi jëm ci moom nee na xamal ne boo dee julli da ngay déyaaleeg sa borom kon nag loolu war nga koo bàyyi xel bu baax a baax xam ne bu fekkee ne yow gisoo ko itam moom mi ngi lay gis wal yadkur nay fàttaliku al musalli aji julli ji al jahima sawaraw jahim wa hawlahu akum tiitam wa yawmal qiyaamati ak bis penc wa toolahu ak yàggaayam wal mawta ak dee wa karbahu ak njàqareem wala xan laxaa te xëy na lay julli googu aaxiru salaatin moo di aji mujj julli yu salliha goog dana ko julli nee boo dee julli da ngay fàttaliku mbirum dee ak ni mu mettee ak bis penc ak na mu yàggee ak sawara ak na mu doy waar ak xeeti tiis yu bari yooyu bu ko defee nga fàttaliku itam ne kat julli ji nga julli boo tuut moom ngay mujj julli ci sa dund ndax mën naa am nga ca topp la fekk ci dund wa minhu bokk na ci aydan ba tey salaatu duha julli yor yor bokk na ci li tax nga mucc te bari wërsëg xéewal ngay saxoo julli yor yor wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salaatu duha julli yor yor te jurru day ñoddi ar risqa wërsëg watan fii tamit dàq alfaqra ñàkk waaw nee na yonente bi nee na julli yor yor da lay ñoddil wërsëg dàqal la ñàkk moo tax kon julli yor yor bokk na ci joxe wërsëg day tax a mucc wa salaatu tatawuhi ak julli coobarewu ngir yàlla nee na bari la julli yi nga xam ne warul la yaa ko coobarewu di ko def rek mi xeet naafila yi ci julli loolu dana tax a bari wërsëg dana tax a mucc itam qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaa aba hurayrata yow aba hurayra wa amur digalal ahlaka sañañ bi salaati ci julli fa inna allah naka yàlla taxalaa kawe na yaati kat na la dikkal dana la andil bi risqi ci wërsëg min xaytu la taxtasibu ci foo xam ne doo ko foog waaw nee na yonante bi moo waxal abu hurayra ne ko del julli te di ko digal sa waa kër lu ngeen mën ci farata yi moom sañu leen koo bàyyi waaye nag bu farata yi jàllee lu ngeen mën ci naafila itam ngeen di ko def yaag sa waa kër loolu day tax yàlla wërsëgal la wërsëgoo xam ne foogoo ko woon sax wa min zalika bokk na ci loolee as sadaqatu saraxe wërsëgoo xam ne foogoo ko woon sax wa min zalika bokk na ci loolee as sadaqatu saraxe dana tax yàlla bari sa wërsëg qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne as sadaqatu saraxe tun mi day dolli ar risqa wërsëg wa tasiidu tamit dolli fil xumuri ca dund ga waaw yonente bi ne saraxe te yokk sa wërsëg dolli saw fan maanaam day tax a gudd fan te bari wërsëg moom saraxe wa qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man am laqa ku ñàkk fal yu taajir na yaxantu ilallahi jëm ci yàlla bi sadaqati ci saraxe nee na ku ñàkk te bëgg a woomal day jëflanteeg yàlla ci kaw sarax jaami yàlla yi ndax bu dee sarax jaami yàlla yi mi ngi lebal yàlla te bu ko yàlla fayee rek da koy fay lu dul jeex moo tax